dama jël avion ba ma wàccee Jakarta ma dem ci usine bi ñuy defaree Jakarta soog a dem Jaawa soog a dem Bandung réew moom ñoo ëpp jullit ci àddina bi dem nañ 240 millions d'habitants ñaar téeméeri millions ngi nit ak ñeent fukki millions ngi nit passé nañ ko presque mun nga ne ñëpp ay jullit lañ waaye ma dem ci usine bi defar Jakarta mu neex ma lool Kaolack ñoo njëkk a defar vélo moto ci Sénégal ma ne lii de bu ma ko yàlla man ba ñu bàyyi seen BB yi ak 102 yi mooy gën a baax comme mënuñoo tere moto taxi Kaolack ñi ko yore ay jirim ak ay veuve ak sëriñ daara ñoo ko moom di ci fàgg seen dépense kon bu ñu amoon moto yi gën a luxe mooy gën a baax ma toppatoo ko booba beneen nguur moo fa nekk nguuri Abdou Diouf la ñu ne foog dañ koy politiser mu soog a dugg lu ko mooy du dugg ma ne man duma politique bu ma naree politique yàlla jël sama bakkan benn yoon ma noppal ummatu Muhammad ñu bañ ma taxaw ci buntu usine ba ma ne yow yàlla maa ngi jéggal ba ma amee cër ci yow na ma moto yi fekk si ba kaw la waaye wallahi Jakarta ñëwoon kon dëkk bi mu jógee dëkk ba moo tudd Jakarta mooy capitale réew mu ñu de Indonésie li 1985 la xewoon kon maa ngi nuyu sama mbokk Jakarta yi waaye nag danaa leen kalaame ak gouvernement bi de mooy na ngeen def casque bopp juróomi yax moo ko composé bu tojee dafa am lu ñu dee pituitaire la tige pituitaire mooy li ñu naan cuukel moo nekk diggante ndodd ak ndong fa la nit di xalaatee bu yàqoo rek dafay dof bu jël méttee foo borom dafay dee moom la yàlla di wax ci sooratu Yaasin inna ja'alna fi anaqihim fa hiya akay muqmahun moo tax ñii firi ne mooy sukk bakkan buñ jógee nañu tuub loolu dafay enregistré comme magnétophone